bismillahi rahmaani rahiimi wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kon mbokki taalibe yi ba tey ñu ngi fii ci studio xaatimatul munaajaat di wéyal liggéey bi ñu fiy defal sëñ bi ci wàllu taalif woy wi tudde nañ ko bataaxalub murid yi ci seeres njàmbaaruk njañ mbàkke xalifab murid ya bismillahi rahmaani rahiimi salli alal muxtaari xayri naasi yaa xayra man urdiya bil jinaasi bismillaahi barkeb sëriñ bu mag ba bàyyu njool aminata loo sun saadix ba tey ma seedeel xalifa Mustapha Mbàkke njàmbaaram gu réy fa kër baayam ngën Mbàkke xaadimul rasuul tey ma xëy la bataaxal di seedeel njañ ngir nga dolli ko ab neexal da Mbàkke gis nga sa kanam gis sa gannaaw njañ Mbàkke jëf na sa kanam jëf sa gannaaw saahir nag baatinam umpul ka ko sabab naafar wax ak ñun ñii lay dékk sunu ndab ndokke mag kañ naa sëñ Ahmadu Njaay ngiraan bataaxal bii waxtaan la wu mu wesaroon booba lañuy xamal baayu gaynde Fatma yàlla na Bàmba fay ko mook doom ja fay ma Seex Mustapha man waa ji ñu naa Mor Sàll tey ma wax wolof ngir kañ lay woy tey kàll saadix la jëwriñ la di doom tey mbër kaamil te teewu koy jàmbur dib donga man kaamil kenn la ci taawi njool Mbàkke njool galwaa ka jëkk dib xalifaam te saf nu fàwwa fekkoon na ko sëtu ca maam Maxtaar Ndumbe ca kokki te sëtu ndaam fa daara xumbe mooy doomi mardiyatu aminata loo aminata xari maama jara nawloo werekaan wa neew askanam daa yàgg a baax mbaax lañ xamoon door a xam daam faf gën a baax 1306 fukki fan ci muharam ca la Mustapha ganee duniyaa kër maaram nit ak juróom ñaari fan weeru sàttumbar 88 ca làkku gaaya won ndar mooy méngale ga daaru salaam béréb ba sopp naa Mustapha magi mbenn baayam ba ñii ñaaru góoray taaw yu yàlla darajaal ñoo bokk lay jaar-jaar ci réewi Sénégal Ahmadu naa sunu mbég maa leen dalal baa kër sëñ son yi bu tey daara ja pàkkam baa yàlla na ko njabootam ga yàgg dëkke saxal fa seen melow baay ak baaxub Mbàkke jàng nañu ba yegg ca saaru yaasin dem Mbàkke baari ànd ak xaadimu yaasin ba muy dem géej jox leen maam Cerno jàmbaar ja mu jébbaleen sëriñ ndaam Abdu yaakaar ja ci fukki at la dal di bind ab kaamil teelam ga lool kaar moo waral turu kamaal kaamilam booba yët nañ ko Bàmba ba géej waat naa Mustapha Mbàkke taloo woon a léej naka lañ mokkal alxuraan dëgmal xam-xam fa kër maam Cerno Fatima dëddub am maam Cernook sëñ Moor Jaara leen jàngal bañ xam Seex Bàmba jóge géej fab leen boole ki ndam jàngal na leen daaru man naan faf dem gànnaar di leen xamal ak a xamaleek fóorey naar am nañ fa xam-xam yu siiwul woon Sénégal doon fa ñaaru géej faf wal wut si sunu gaal foofee ca gànnaar la daam tëjoon leen ci kees jox leen fa téere yu suur këll kolli kees naa leen seen warugar moo di xool araf yi day daldi mokk du ngeen fàtte maxnaa yi gannaaw gànnaar ja muriitu nañ fa ca yéen def jàmbur yu jébbulu te diis looli yan foofee la Mustapha sëqale woon ab jañ loola waral ñu daa ko woowe turu njañ Bàmba naa ko Mustapha melo wi wum doon mu naa ko dama bëgga nuru muriduun sëriñ ba naa ko watul aw yoonu sunna lii baax na waaye ku nekk sa peppum suuna moo taxawoon temm ci yitey sëriñ ba sëriñ bu mag ba sanc te soppoon Tuubaa fukki at yu teg juróom-ñaar mu gëj Tuubaa gannaaw sanc ba namoon na pàkk booba la jóge ci yéen war a jëm njaareem amoon na yéeney jaar Tuubaa ziyaar këram ba mu ñëwee bay tolloog kàdd balloo ji naa Mbàkke bu sa buur yàlla ne man waa ji bu ma awee Tuubaa dana ma far sisir nangu lum ma joxoon ndaam loo lay xalasar bis ba la waa kër sëriñ ndaam Abduy màggal ma woy ko man miy woy ci bii bisub màggal atum ubbiteg Masaalikul Jinaani
ndax yàlla bu kawsara mut sàll naani booba la seen baay ba ñëw njaareem ànd ak ñoom tubaab ya xool ko xam ni atam yaa ngay woom te naa xëy na lee malaaka far ko ruural nde ak wereyaan la jéem nañu ba buural ña nga naa bu lii amee yoonam wi far tas dongoom yi ànduñu lool duñu neex a nas kurus bu dogee perem ya far saawaani booba xamuñ Mustapha bambaaraw kaani sàqami xob ak reeni kaani moo tane sànjaafu doom ba Mustapha du seen gone moom la Bàmba yan gaaxi tukkal yam yoroon Baay Muusaa Ka ne mboccoor àttanu ko woon Mustapha bu ma fi bawoo naa dem Tuubaa te bu xat damm wóolu naa la bis booba Mustapha bu ma fi bawoo saa njaboot gii taxawul ma leen feddalil sa dogu gii del ko naa bu ma fi bawoo kërug njaareem sàmmal ma ko yaa Moodu Mustafal Karim Mustapha bu ma fi bawoo jumaay Tuubaa def ko sas ngeen bay ko kon ma bég bu boobaa moo tax Seex Mustapha taxawu nay rakkam Seex Murtala jiileeg Saaliwu def kemam xàmmeesu leen ak baaraak Basiiru Mbàkke ña nga mel ni maasuk falloog baylaat Mbàkke Seex Mustapha aaroon na kër gu mag bu baax taawam ba Gaynde Fatma moo ko faf tabax Seex Mustapha fondement jumaa ju mag ja liggéey ko bam kawe jox galas donoom ja déglu ma wax la na Njañ Mbàkke defoon ba fi Xaddim ba woo fulla la wone woon 19 juillet 1927 la dem te xat warta damm Tuubaa la war a dem fukki fan ak juróom benn ci muharram Bamba defoon na xutbaam bu rëy fa njaareem bët set di dibéer Mustapha nga woon kayel dongo yu mag ya wër ko gàcceel na dammeel jékki-jékki def tekk faf dal ni bërét jéggi pilyaanam ba waxtaan wa far sewet njool ma dal ni saraax ca toolub ñambi ba rat ga fa neen mu ni sëmm ca keppaar ba waxtu yoor yoor la mu ràbbale loxoom ya gaañ a xool ko xam ni mbir xew na seen waaya sëriñ Moor Njàndam moo ko fekki farat ga xam na Seex Mustapha Mbàkke doomi Garga mooy bàyyi soxna loo mi jur sëriñ Mbàkke soxna looy dàkkentalub doomi Seex Mbàkke Seex Mustapha naa ko Moor mbir xew na tey jii dañu ni ma ndeem am naa ñeent fukki at ñii dootuma def kuy toppe te sëñ baa ngi fi Baay Moor naa ko lii ëlëm na ku nekk fii njool ma naa ko liy wax ak man kiimaane na musuma dey mbir lu dul nekkam ga wér na ñu dellu ca yéen bam jote woon xibaar ba mu yeewi gaaña naa leen jaamoog liggéey ba na ngeen ca sax tey daw lu neexul buur yàlla damay jublu Tuubaa bu soobe buur yàlla booba la woo waaja ñu naa Aliwu Beey safooru Citroën la aw ay du ko beey mu yab ko yab sëñ Moor Njàndam ak kodde ñaan yab sëriñ Ibra Sill njool ma daldi ñaan daamar ju werte ja jëm surra man raa a Seex Mustaphaay suruuran li kulli raa i keroog la jaar surra wuti usnu maab moo ko sance tindoo di baay baa ko sabab mu jaar nayde jóge fa wuti waa kéllal Ahmadu ma xureja moo ko fa nekkal mooy bàyyi soxna Fatma ndeyi Seex Mbàkke Gaynde Fatma boroom naas man ràññee naa ko jóge kéllal jaar Daaru Muxti kër baayam fa la dajeeg sëñ Ablaay Jóob lew na waayam moo ko yóbbu ñaaxeen fekk fa mot sill mu nuyu daara ja giseeg jëwriñ sill mu naa ko bu ma sañoon nga fanaan ak nun njañ may ko loola moo baax moo ko wuuteeg nun booba Mustapha la ko deeyoon delsi na woo ko Jurbel daam depeesam ba kawe na talaata la fa xëye ciw naaj jëm gaawaan fekk fa maam Seex Anta kañ naa Paul Edmond commandant de cercle la Seex doon ko gunge bam ñëwee naa ko mooy Edmond nuyu nga ko njool Aminata naa ko dañoo juuyaloo baay ba naa ko maa leen waroon a nuyoole dellu ko naa Mustapha tey nga may gane njañ Mbàkke naa Baay Seex tey ci yitte laa ne boroom gaawaan jox ko baa ak saakub cere mu dellu ko may sëñ Moodu Lamin Ture mooy góor ga yoroon soxna astu gaawaani kum lënt laaj ko Ahmadu Njaay Ngiraani gannaaw tisbaar la tàbbi fa cee si njaareem sëriñ Mot Lamin Jóob xibaar kook jaaxleem naa ko sëriñ bu mag bi mat naa nemmeeku dibéer ba talaata déggeesu ko yëngu tànkam bi nag dog nañ ko ca altine ja
nde kero mësay ma laltaay ndëgguy waaja keroog la Seex Mustapha dér wuti kees ga nemmiku baay ba xam ni tuxal na ruum ga mu teeñu fab yan ba ñu yanoon xutbu ya te àtte nuñ ko Baay Musaa Ka xam gaaya booba la suuxataat njàmbaar ga woon fa moom mu law fa saasa dàbbuli ngor ga fa moom ngor gaak njàmbaar ga booloo dolli jom ja ful fitam wa mu wecci mbooloo doon waaja ne kero ku ne ci Bàmba ji moo la sut matoo ko waq daam lañ ko sol bam ni muut booba la naa nañ ma wool sëñ Balla Coro si leen ba ko wooyi ñu naa ko muxtaaru sëñ Balla Coro la àndal kër Edmond Paal xibaar ko mbir ya mu ànd ak docteur bu ñuul docteur ba seet ko naa leen xibaar bi wér na commandant ba télégramme gouverneur noona njool ma naa ilaa Tuuba Paal naa ko deme moo ma gënal mu ni ko tey jii laa taamu kon kero Seex Bàmba Tuuba la fanaani ci darajey Seex Mustapha ma dib dono keroog jooja Bàmba Tuuba la fanaani duniyaa boo dooni géej liitar nga fanaane ñaar fukki góor ak juróom ñett teew nañ fa mbaa lu ko ëpp ndaw xolub góor sooye fa ma far filim ñaar fukk ak juróom ñett ña ngir ñépp am tawféexi ràññee góor ñooña limal góor yàlla Maam Cerno Faati Mbàkke sëriñ Basiiroog sëriñ Fàllilu Mbàkke sëñ Ahmad Ndumbe jàmbaar ju réy fa xabbaan fekke na kook sëriñ Ndaam Lo Abdourahman sëriñ Mot Lamin Jóob sëriñ Mbàkke Buso sëñ Buso be Dia Abbas ak Saadix Buso sëriñ Baara Xarifaal sëñ Seex Xari Jeng sëñ Mahmoudan tàndaxi yu seen ngëm gaa ñoŋ sëñ ma Jóob topp bi sëñ Moor Soxna Jóob ñëw na sëñ Mamour Jaxateeg sëñ Ablaay Jóob lew na sëriñ Seex Juuf sëñ Muhammadu Mbay Caloom sëriñ Yeddu Jaañ yal nañ làq mbir yu woom sëriñ Muhammadu Laam ak sëñ Cerno Faal sëngéem nañ fa ak góor guñ naa Muhammad Faal limal sëñ Baara Sill ak sëñ Maxtaar Silla ak sëriñ Ibra Ndaw yooya góor a sell teew nañ fa ak sëriñ Mut Lamin Gay Firdawsi Moor Mbay Siise Jaas daam dem na Firdawsi mile Moor Siise du moom Baay Njaase Siise siisul tey baayub sëriñ ma xujja Siise gannaaw xew-xew bii la njool ma ñoŋal Tuubaa moo ko tiitar foñse te yombul woon booba 28 la ko jënde juróomi million ñeenti kilomètre carré ya daldi ñoŋ mu song jumaa ja ñu naa ko yoonu weñ bala ngaa dëkk mbër su xam ya ngay faf dañ sooroor buy misaal daa bay maam Seynabu Njaay mbër mu ko singooroo su xam ya matigaay ku song mi mbër te doo sëriñ Mustapha du la jiitu mbaaw doo toog mu fekk la fa déglu ma wax la fa Seex Mustapha jaar ba ub làmb ji samp juma doon muxtaar baay baa jëkk a am këyitu tabax juma këyit wa tubaab ya far neenal maanaama te booba daam demagul Mustapha toogul bi Mustaphaay def daam aw këyit amatul ku weddi na dem laaj ko sëñ Basiiru ñaan këyit wa noon ba mas naa woo ñooñ ka ko ñaan ñu wuy si ko fa barabub juma joojee mu daldi koy xutti naa tey na lépp jee murit yaa nga mer di xul Njañ Mbàkke noppi booba dégg na la ko déey kay sab soppe tegi fan ñu naa nañ ko ko may xañ ko ko may gi këyit wi nañ ko yeesal jox ko ko xañ gi sart la yooy day diis lool te bari kon leemu ba jumaam jiite dunu mere déglul ma wax la sart ya kon nga waaru Mustapha pastéefam gàcceel na soldaaru tubaab banko naan matériel bi day diis lool oto ka cee tuut dun ko yan kuy wuti yool yoonu saxaar Jurbel Tuuba ngay faf tabax junniy nit ak juróomi téeméer a cay baax liggéey bi it doole lay laaj loolu na leer fawu gaañey xewlu tey fayiku lu seer tool bu fi yàqu ndàmpaayal boroom war la mbooloo mi ay wuñ fi béy seen daan ya dal la juróom ñaari at lañ la may mbete kuy nef lu ko moy nga ñàkk loo ci jotoon a def mu naa jumaa ji jaral na ma dem soldaar àttan naa ci dem quartier ndeke du ko jar murit ya takku Seex Ibra Fall di bàgg juróom ñaari téeméeri nit la ca dugge bëggoon na ko matal njool ma naa ko doy na jëfal xaddiim deesu ko aakimoo xanaa sëñ Moodu Ndumbe feeloo ko téeméeri nit sëñ Amsa Loom Ngaabu teg ca téeméer moom it Seex Mustapha joxe ab lim ci taalubeem
seex Masamba teg ca ñoñam ñu di ko yéem boroom kàdd ga seex Muhammadul Amiin joxey dongoom deesu ko dab deesu ko séen Fall Maajoor ak seex kan Dar Ibra Fall buri ñoo yor mbind ma seen xalima yey buri gaaña def ay xaaj bu ney ñeent fukk ak juróom ñeent fukk ñaay gas saytukat ya def juróom mbooloo ma aju ca jëwriñ ya leen jiite ñoom it ñu aju ca jëwriñ ja leen jiite mooy Modou Gueye adjudant ba woon ca France gaynde yaa ngi noo nii seen yiw walaa di raas 11 novembre 28 liggéey ba di door njool maa ko sooke fa Jurbel moo gën di góor gas nañu ba Tuubaa di doog a tegi feer ngas ma fukk ak juróom la am ci limi weer ñee ngay peel ñele di sëkk ñeley wàlli Seex Ibra Fall ñëw na fay ñaaxe tey belli booba lañ tollu kilomètre 20 di xotti lamp ba di niit yool ba leen buur bay sotti ku weddi lii na dem ko laaj sëñ Mamour Ndaw ab saadix la di doomi Baay Seex Ndaw ne Baay Ibra Fall Maajoor moo ko wax ma woy ko fii maa ko laaj moo ma ko wax ne keroog lañuy toll fa dalla ngaabu moteur ba sëñ Modou Fall mbendaa ko ŋàbb daamar ju wert la juñ naan wax wagen ba muy dëgmal sëriñ Moussa Njaaye ko seen moo daldi xaacu naa teg leen seeni ngaska Seex Ibra Fall lay ñëw ngas ma ñépp gis ko mu ànd ak Baay Seex Taal Galoog sëñ Yaaram Mbay Ablaay Xaar doomi Lat Joor ma jekki càngaay limal sëriñ Modloog sëriñ Njaay Roqeya ñoo ko santoo góor guñ naa yuusu ñooy gaaya may luus bu ñuul la sol ak dalli wogganti kaal ak sàmba sembe mbicc may daanooti saadix ba naa Moodu Mustapha mii mooy góor liggéey bi mbaa foo weewu ngeen ko naa waaw góor dellu naa ku deful nii war a gas am leeñ amaana kon pëndëm ba jaxasoog seen beeñ ngir seen pënd bi maa ngi koy seen ba aras moo leen fay kalaame seen yaakaar du fa tas kalaame fa seen yaari waajur ñu mucc Mor Sall yàlla na gubbi ngërëmam focci aadoom nañ ma abal njëfandukaay ma gis danga xirfaal nde fekkoon na nga yàgg a gis sëriñ Jibril Géye ko sànni woon peelam mu ni gees dal cib janj wetuk ndeyjooram suul juróom-ñaari peel teen naa ndax gis ngeen ma ñu naa waaw mu naa gis naa leen it jaaraama waaw ana fu Tuubaa féete ñu naa xanaa mu naa leen xam naa ko doom aw cax la xanaa mu dellu ca xaat naa maa ngi bëgg a mat góor guddik bés bu delsi ba ca la dal di buur lii talaata la xewoon fa dal la ngaabu altine ca guddi la làmp ba fabu 14 février 31 liggéey ba mat njool ma mas nay tibbaatee reer ndaw cër yu mat saxaar gu ndaw ga liit mu naa lool lu mu doon Buubakar Géey naa ko saxaara ñëw fi nun sa raay bi lay suuxat xeer yu koy dëgëral mu naa dun suulaati pax ak ay dëgëral fii la donoy Bamba jaar am lii ndam lu rëy gaañe di ko yéem mu dëgmal jumaam ju rëy ñaari fan ciw kori at ma di 32 ca la woote naa jumaa jéematee tëdd yëguma laay bañ luñ ma jox dana ci dem dëgmal naa ko te duma dëpp damay dem daldi yabalaat Seex Fallu fa carrière ba mu ànd ak rakki mbër ma sëriñ Masamba fekkoon nañu xiblaal jumaa ja diggante fii tey barabub soxna may ma am yitte ak jullikaayub it bi simon baa nga fa daama nga woon Jurbel Cerno nekkal ko fa bi daam ñëwee Tuubaa taw bi randal si ko bootal ko kër baayam ba wormaale ko mag naa Bamba ëpp nay julli won gannaaw sëñ Mbàkke bu sa yéemu naa ëskey waawaaw fekkoon na it jumaa ja am keesug banque 30 août 26 lañ door booba rënk juróomi million lañ ubbee kees googa murit yooya ma nawa naw seen njàmbaar ga contrat ba signees ko kañ naa taleri administrateur bu weex la du ko gore mook trésorier bu retraité ba moom it tubaab la xamuñ méccam simon ba ñu lal seen wor ya ngir luubal koppar yooya taleri faf réer tugal sip naa gaa yooya Seex Mustapha signewaat contrat bu yees taleri kalaame naa tey koppar ya rees tilbinaar ba yàgg lool mel ni dootul jeex ñu faf ko woo foofee fa Kawlax di ko xeex njool ma ànd ak góor gi masurang murit ba ak Seex Moodu Mustapha leeru làmp ba ku weddi laaj ko sëñ Muhammadan Mbàkke doomi baylaat la xam na ko ni ku fekke
mbër ma muri kaala ga sikkim ba ni laas Seex Mustapha Fall xaacu dugluur magi bas mu tàbbi ca tilbinaarub Kawlax boobee ñu naa ko yow ndax danga fay tubaab boobee waaw ngay wax mbaa nga ni déet waxal wax ju leer mu def gaynde kon talari du jot fanweer tubaab ba naa ko doxal man dégg naa la loo dégg mu riir mana njañ përe naa la mu ni wëlbét ni mëll fa biti safdaam wóoroowul ak Bàmba kéwal nàmpuli mbaam moo am fit am fulla xam lool la muy peese moo mat xaddiim mooy moom ngëmam gala feese ndii xëy ndaaxa omarey mëloo kiif kiifa bu ko kenn jiixi jaaxa Bàmbaay Mustapha dam nag mooy yonnen kon Mustafaay Mustapha lii la wax fa Kawlax du fay fii du fay faa ka ñetteel àndandoo ba Kawlax dal koy dab waxee su maw turam ngir wor ma naa ko leb noona mu ni ko Mustapha tee ngaa far fay ñii soxar nañ wex am kartan tee ngaa far fay Seex Mustapha naa ko ay daan daana tax góor dëri tànkam fi suuf ànd ak ngëmam gu wóor man bu ma dëree sama benn tànk bii sukkandikoo daam France faf jooy jëllam bi ñaari tànk laa ci dër mbir ya daldi leer guerre mondiale ba faf tax talatuñ lu Hitler sàq mi xob ak reeni kaani moo tane sànjaafu doom ba Mustapha du seen gone diggante 32 atum 45 def na ci jumaa ji jëf juwaar ku nekk Baay Muusaa ne moo dem ba xaajal jumaa ji wuy ji daam ba fi Faadilu may alaaji dogan ko nag guerre mondiale bu lëjle boobee Seex Mustapha jot jumaa ja doomam boobee tabax na ba def fenêtre yi bët gànnaar ñuy kuule di jallaañoo ca kaw ndaw ay feer lii doy na ndam Seex Mustapha mooy jàmbaar dogan kon kii duñ am ndamal taxawal mbaar déglul ma wax la leneen ci ak njàmbaaram màggal gii mu woote mooy ndamal kër maaram moom màndargaal ñibbisig baayam ba Tuubaa tey fu ne la mbooloo yey waaje jëm Tuubaa 36 la ko woote weer way muharram bis bay ñaar fukki fan tey ma wax cosaanam booba la woo donga ye woon fa jam weli ñu yeesal kër ga mu leetar mag ña woolu ba bis bay dëgmal mu laaj sëriñ Masamba tukki woon na mu ni nañ dabi baayam ba gaaña fëx fekki ko fa réewi lugaloo mu ni wëlbét del si Tuubaa fa ñuy faloo booba guddi na mu lal fa ron looro ga ca buntub jumaa ja ca wetuk sowwu ga sëñ Maxtaar Jóob Kawlax xëy siyaar Mustapha ne keroog sëñ Mustapha Jóob njekka nga fa ak sëñ Baara Amar bëkk néeg mu baax ma yàllante man Seexul Xaddiim xëy baaxal ma am dinaa leen ñee fa ron looro ga ñumu sëñ Maxtaar naa ko sëñ Masamba mu yéemu dani woon du dem këram te tegoo ko bët mu ni ko doxal wool ma ko mu ni wëlbét naka mu nuyoo xalifa won kow këyit mu xool dar ko cib dënnam faf ko ko joxaat mu naa ko seede nga ba ma ko sëñ bi jox mu naa ngir nga dajale ñi ko yàlla jox te ñaar fukki fan ña mu wutlu ab toogu yónnee ko ca jumaa ja mbooloo ya wër ko keroog fu waay sànnib lay yu nit la ko yan baay bu ndaw baa dëggal la ko bu mag ba yan Seex Mustapha woolu Ibrahima Sare ak ndëri ñuy jottuli ngir gaaña sori keroog ndëri daa faf yéeg fa kaw jumaa ja Seex Mustapha nuyoo gaaña mel ni rajo njool ma génne kayit wa won ko waa penku won ko mboolem xibla ya gaa ñépp gis ko mu naa leen war ngeen a sant buur yàlla tey ñu naa alxamdulilaa yéemu lool naa cëy mu naa bis bi fu mu fi del seetee woo naa leen ku gëm daam nay fanaan si fii at mi ki ren juboo naag yàlla ci di ci fóoti bàkkaar baay baa ci ñibbisi woon Tuubaa mooy njàccaar moo ko digle gis ngeen mbindam mii lii wér na jundullaahil kiram la àndaloon wóor na gaayoo yi dootuñ wuute màggalim gile tawféex laa leen bëggal man Mustapha mile soxlawuma alal ji ngeen ma ciy indil jëmm yi la Bàmba woo nañ ko koy indil lu ma ci waay façon yéene àddiyaale bu gisee ku woyof poos na ko paasaale ku ci amoon ñaari mbubb yu muy waaje na jaay menn ma def ko paas ngir waajooja bu leen sikki ni paas bi ngeen di fay di ñëw woroowul ak àddiya ja ngeen gën a naw seede naa ni yitte ju jar wuute bis bi wàccul fi suuf wuy si leen wooteb sun sëñ bi digle naa ci lool furxaan ak i xasida kero jàng nañ fa ay limi xasida ak juróom-ñaar fukki kaamil ñoo am fayda
Baye Ousmane Gueye fonk na bis bii moo am fayda Cheikh Moustapha bind na xutba bu nuy sang sëñ Modou Abim maam Cerno ko fa jàng yi lay solos màggal ga sun mbër ma woote ndigalal baayam bay géej ga góor ñay roote Cheikh Modou Moustapha doonoon jullit àqan yërëm dongo yi defi rakkam ni bakkan weg jullit ñeeg kilifay diiney Sénégal rawatina mag ñi toppoon Bambay sargaal fu fi waay masoon a jóge siyaare ko mu laaj la boor boobale mag ña dëkke ko ku weddi na dem déglu waxtaanu ku baax baayu ndey Ummu Kalsum si bintu Dabbaax siyaar na Cheikh Moustapha mu naa ko booy dem jaaral Daaru Salaam te dellu jaari ndaam siyaar sa baay Cheikh Anta ak sëñ Ndaam Abdou moo ko waxoon Dabbaax Malik saa maam Abdou Cheikh Modou Moustapha doonoon jullit àqan moo dàmbe luy imaan ak islaam ak ixsaan Baye Ousmane Gueye xasaayit saadix ba ca kees jox na ma ci Cheikh Moustapha mbind mu yees nee na njool ma dadaa wax sëñ Bambaay saa baay dégg naa ngërëmam waaye njub moo ma doy Baye Ousmane yàlla na làq mboolem mébétam amaana ma làqitam mbootum mébétam Ahmadou Ndiaye ngiraan yàlla na am lu ko doy te yàlla na saa yittey saf josam bañ a yooy jaaraama jaaraama njool Aminata Lo sagal nga siggal nga yaay Aminata Lo yàlla na nga dajeeg la daam fàggul saa di xam bu ko féete fenn buy ràmmul yonnenam nii rek la fi nekke woon ba 45 yàlla nañ mucc ci soxor 6 ak 5 yàlla nay mayam def ceeboom xaas mudul séwét te yàllay dolli mbég ndeyam jadib nawet yàlla na ma nangul turandoo gi àddiya ba saa Aminatay aminte mum tëye sangam nangul ma turandoo yi àddiya ma far di baay bu Bamba saa di xal tëye xaadimul rasuul maa la fu doon bataaxal seedeel fi njañ ngir nga dolli ko ab neexal woy wii tëje naa ko réewi Wagadugu ngir fu lu baax ubbeeti man moor ma dugg subhaana rabbika rabbil izzati maa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke borom Tuuba Mbàkke